ñaari rakkaa yu mu julli rek gannaaw fatiha lixlaas ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna buñ ko peesee mën na koo indil li ñu tuddee saadatal abadiyata texe gu dappetoo ñaari rakkaa yu mu jàng yu mu julli gannaaw fatiha inna anzalnaahu fi laylatil qadri fukki yoon ak juróom-ñaar li ilaafi quraysin moo xam ci yàlla bu mu doon wala salaatu ala nabi bu fab kurusam xippi ay bëtam fekk jamono jum daan nelaw mu wàññi ci def ngir wut njëggal ak wut yërmande yàlla bu ëllëgee du ko xeeb ndax ñu ko waxee woon rek xeet yépp bëggoon nañoo am laylatul qadr gannaaw laylatul qadr nag ni alquran waxe inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hattaa matla'il fajr suñu borom dafa saxal ne alquran ñu ngi ko wàcce ci guddi ji ulama yi bari ay coow ci laylatul qadr ban bis la ci at mi am ñu ne day wërleelu ci at mi waaye weer wu ne mën na caa nekk ñooñu wax ñi ci dese liñ gën a dëgër wax ñu ne wëndeelu bu nangu nañ ko nekkul loo xam ne ni dañ naan nangami fan rek ci lay doon waaye nag du génn ramadan ci weeru koor rek lay nekk weeru koor bi lay nekk ñu nëbb ko ngir yërëm jaam ñi ndax buñ ko feeñaloon nga gis koo xam ne du woor du julli ba laylatul qadr ñëw mu woor ko xanaa ne koy julli daal di toog te kon diine ji niñ ko wàccee woon ak sharia ni mu tëddee jaam ñi dañ koy daal di taxañ teg fee suñu borom dëbb ko jaam ngir yërmande sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom xamaloon na ma laylatul qadr du ma ñëw di leen ko wax mu fàtteloo ma ko loolu dafa wane ni rek waruñu koo xamal nit ñëpp waaye tekkiwul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko weesu na xam ko yonent bi xam na ko xam na lu ko wees sax bari na jaam ñoo xam ne sax amuñu asakay daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam bu laylatul qadr ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu xam ne guddi gi mooy laylatul qadr laylatul qadr nag bi nga xamee ne suñu borom nee na wàcce na alquran ci guddi googu mu réel mbirum laylatul qadr ba ne wa ma adraka ma laylatul qadr ya muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ndax xam nga laylatul qadr ni mu toll laylatul qadr xayrun min alfi shahrin xayrun min alfi shahrin la di sababu nuzul bi ulama yi am nañ ci ay wax am na ñoo xam ne nee ñu mooy wax ji gën a siiw ci giir banu israil ñenn ñu ne shamsun la ñu ne shamun la tuddoon junni weer yoo xam ne mi ngi koy dund amee kàttanam di dundal guddi yëpp ci julli ak tudd yàlla bu bëccëgee mu dem di xare ci yoonu yàlla ngir di tuubloo ñi réer mu amee junni weer jóge fi biñ ko nettalee saxaaba yi ñee ko ñeegoo xam ne tax na ñu fàtte seen bopp fàtte li ñu amoon borom dabaatal leen xamal leen ne leen am ngeen lu gën loolu waxuma leen li ngeen di jaamu ci at mi ak ànd bi ngeen ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy yërmande yàlla ci kaw suuf waxuma leen weeru koor waaye genn guddi gi wax ne leen ci qadr rek dundal ko moo gën junni weer yooyu ngeen di wax kon muy may goo xam ne dañ koo beral xeetu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp jaam boo xam ne kon fekk nga ko bu mel ne baykat boo xam ne dafa taw ba bàq bi tooy xam ne loo ji rek mu sax bu baax ñun ñii ji nga dem di nelaw ñu ji ba bàq bi wow bu bañatee taw nag nga amee sa jiwu la mel wala boog bu ca déwéntaa bu tawatee xanaa nga ji waaye fi ko xas ba dundal te dundaloo ko moom dundaloo ko yow raw na la raweel goo xam ne doo ko jotati lu dul ñu fekkeeti at yoo xam ne yow dundal nga ko te moom dundalu ko ah ku xamoon nag ëllëg na mu mel doo xeeb dara lépp luñ ne la mën na maye lu mat benn garaam ci tuyaaba dana la jaral sa bakkan bi dana la jaral nelaw dana la jaral noflaay dana la jaral waxtaan
ndax bu keroogee jaam bu gënoon a farlu da nga xeeb sa jëf bu keroogee jaam bu gënoon a farlu fii ci àdduna dana xeeb jëfam nee ñi ki dem àjjana day ki texe sax ci bàmmeelam te dimagul àjjana buñ ko ne woon ñëwal dellu àdduna dana ko bañ ni ci juddu ñu ne ko ñëwal nekkaat liir dellu ci sa biiru yaay ndax xéewal nga muy gis kooka nag li koy jaral loolu lépp moo ci ko fa dellu siwaat àdduna ngir jëf rek a tax ngir dabaatal jëf yoo xam ne bi bu delloo mu jëriñ ko jëriñ loo xam ne ndollant lay doon muy sa alal joo yëkkati moo xam na nga ko sarax miskin wala nga jox ko waaye yàlla wala nga def ko ci jàkka wala nga xetlee ko aji lot wala ku jaaxle ku mu doon ndax diine yu'minuna bil ghaybi gannaaw gëm kumpa wa yuqimuna salaat ak taxawal julli matal ko umma razaqnahum yunfiquna naa ci tegu li nga xam ne yàlla wërsëgal na leen na ko nga yëkkati ci xol bu tàll ngir jëmm yàlla def ko ci yoonu yàlla ak na nga ko te defee rek yooyu yëpp lu ci nekk tuyaaba mënees koo xiyaas ndax ngëm moom dafay àgg foo xam ne ci ngëm mu ànd ak xam nit ki buy nelaw sax ñu di ko bindal tuyaaba buy nelaw sax ay cëram di tudd yàlla cëram yëpp du lamiñam rek waaye cëram yëpp ba ci deratam ay yaxam ak léppam day tudd yàlla kooku imaan ji sax moo koy maye ndax imaan mooy indi xol bu leer te xol bu leer mooy indi al ilmu laduniya daal ilmu laduniya mooy xam-xam bi nga xam ne la ñu bind ca lawhu mahfuz sa xol dafa leer leer goo xam ne dafa mel ne seetu jàkkaarloo moom nga xam ne boo xoolee seetu bi di ca gis lale nga xam ne dafa jàkkaarloo moom kon imaan moom mooy jiitu lépp mooy sartu lépp al imaan nag bil xaybi ñetti daraja la ñu wax la rek nga gëm nangu amatu sikki sàkka mooy imaanul ajaayisi nit ki nga xam ne dégg nañu ne rek l'islam mooy diine dëgg ji yonent bu tudd Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni moo indi alquran ku def lii bàyyi lii bu keroogee nga dem àjjana mu dégg loolu rek gëm ko dogu ci amatul lenn lu mu ci xalaat ndax lii la muy war a nekkee wala lu muy demee dafa gëm rek ne loolu moom gëm naa ko rek ba mu wóor ko ne wóolu na ko wóolu goo xam ne ni mu xamee ne mu ngi dund fii mu toog mu ngi fi asamaan ko tiim noonu la ko gëmee kooku mooy daraja ji nga xam ne mooy daraja